cheikh bi ki neena ñom dañuy liggéey mais nak ci all bi lañuy faral di gëna nek da melni dal xeyna ñuy defal telier wala yu démé non neena ta mbolo lam jeysa bu julli aljuma joté duñ mëna dem ci yeneen dëkk yi ndax day sori te duñ ami moyen ta amna kenn ci ñom ko xamni dina leen mëna jité mëna khutba motax ni def neena dañuy organiser wu rek koku khutba leen ñu julli aljuma benen aljuma mëna leen bañ fekk sax ci place bo mëna leen fekkat ci biir all bi ci benen place bo baat ñu def defako fofu am ko leen ni nak li ngeen def baaxul ndax ci ngirum imam malik juma dafa wara nek lu fixé way wara nek li ñu ci laaj xalaat alhamdullilah groupe bobu di and di liggéey tay julli aljuma ci all mi la jaado won moy bala ñoo def ñu laaj laaj moy jitu jëf ci walu l'islam borom bi neena fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun su fekke xamulen laaj leen ñaxam su ko defé bo defé nonu mu do joom ala kulli hal ki leen wax ne ngirum malik nanguwut lu mel nonu wax na deug ngirum imam malik nanguwut lu mel nonu waye nak ngirum imam malik rek day du shari'atu l'islam lolou motax amna yeneen ngir yo xamne yu ko nangul tayit ñom la gëna nuru ne dalil ñom la gëna andal yonentibi sallallahu alayhi wa sallam aljuma jim jëk julli ñu farotal ci mom julli aljuma fekk na boba ak seegul fi jumaam di nek tay mang ko julle ci biir gannaaw bu xeye Quba bay ñew ci yoon woowi fofu la ko waxtu woowi daje bërëb boo xam ne moom lañu tudde sax ba tey jàkk lañ fa def tudde ko masjidul jumaa waaye bañ fay julli de dafa dajaloo rek ak jullit ya fa jotoon a nekk Aboubakar Siddiq radiallahu taala anhu min àndal ak ñi ànde woon ak moom ca Quba jëm si biir Madina ñoom ñoo dajaloo rek mu daal leen di jiite foofu julli aljuma mu nekk ab pàkk nekk ak ndànd fay fay lu mel noonu nag su mënee am sax na ne saxaaba yi tam ci seen jihaad suñ masaan génn doon ay groupe bu nekk ci àll gi saa boo xam ne waxtu julli jot na bu dee bisub aljuma dañuy julli aljuma dañuy xutba kon loola lu mën a nekk la am na dalil boo xam ne moo koy firndeel ci wàllu sharia ngir yi nag day am ay détails rek yu nekk ca biir yoo xam ne mooy tax ñu nangu li wala ñu ñàkk ko nangu ko wallahu taala aalam.